mooy li ma Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani wax bés mu ni ma Moustapha ma ni ko labbayka mu ni ma gis nga Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ma ni ko waaw mu ni ma kilifa gu baax la kilifa gu rafet xel la mu ni ma looloo taxoon ma sawar ci jëfanteeg moom te loolu it moo taxoon ma gane ji ko Tuuba mu ne ma ndax kilifa bu wujjewul ànd nee na ma jékki-jékki mbokk mi nekk ci bunt bi fëgg bu yem nee na ma ubbi ni ko lan la woon mun ma sëñ Abdou Lahad moo la soxla nee na ma ne ko fu mu ne ma ñëw fekk ko fa ne fi may jële sama mbaxane pour sol ko pour dem fekk sëriñ Abdou Lahad nee na njaboot bi woon ci bunt bi ni ma sëñ Abdou Lahad faf na yegsi te man laaj ma ba fanaan nga ci jàmm nee na ma ni ko waaw mu ni ma jël nga sa café nee na ma ni ko waaw mu ni ma ay ci waaye may laajuma ko dara mu téye sama loxo rek ma topp ci moom nee na ñuy dem di dem ci ay couloir ba yegsi ci foo xam ni bunt bu rëy moo fa nekk nee na mu ni ubbi saal beeg ñaari loxoom muy saal bu mag nee na fees dell ki nit nee na mu ne ma ana nga ma ni ko maa ngi mun ma gis nga ñi ci saal bii yépp ma ni ko mun ma werdu tiijaan la ñuy jël demal nga jox leen ko nee na ma xam ni kii nit mën naa konteeg moom parce que wujjewul moo tax nit bu wujjee rek du ngeen mën a dem fu sore beneen bi bu yàggul bii ci Espagne mbokk maa ngi toog fii ci biir oto bi ñu jóge aéroport jëm kër ga mu lal ma portable bi ni ma ndax mës nga déglu lii ma ne ko lan mu ni ma woyu sëriñ Cheikh bi mu woye nahnu awlaadu Tijaani min ubuwaatil maani moom la sunu mbokk laay reprendre ci façon bu yiw façon rafet waaw bi ma ko dégloo ba mu pare ma ne la góor sëriñ Abdou Lahad de kon dellusi na ci sunu mbokk laayeen yi ñoom it di wujjewuñu ndax bu ñu wujjewoon du wayaat ko way bu rafete nii waaw pour wax la Sénégal yi ñu war a xentewoo duñ ko xente ndax dégg naa ci waxu góor gi mu ni nañu ñaanal Sénégal te liñ koy ñaanal li ci ëpp doole mooy ñu bàyyi wax mu ne ndax wax ju bare baaxul sama mbokk shérif bi mas naa dégg ma wax ko waaw mais bi gën garaaw Pape Alé bi nekkoon 2S te ñu jële ko fa te mu yor rajoom léegi dama dégg ni dafa wax fan yi passé wax ni dégg naa Serigne Cheikh Ahmed Tijani
mu wax ni mag muy fen mën na yëngal arash mu ni looloo tax ma tiit ci Sénégal ndax lii fen ci ay mag ci Sénégal dafa bari ku ñeme dëgg rekk ñeme ko mais ku ñemewul dëgg ndax sa poche nag yaa xam loolu mooy tax xanaa di nga ni moom fu mu tollooti ci yonent bi waaye fekk enseignement yonent bi laa leen doon jox commencé ko ca kaala ga ak li ñoo tudd dialogue national waaw